soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bismillaahi rahmaani rahiim. sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi lay nuyu ci turu soxna Maam Faty Touré ak mbooloo mi mu àndal di la siyaara bu baax ci turam di la wax ne ñii waa Touba Mbul lañ ak li ko wër ñoom ñëpp ñi nga ànd booto ci ginnaawam ngir yàlla ak sa jëmm ju tedd ji di ko jàppale guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci sa bëgg ak bëggu barab bi te lépp sa jëmm rek tax ñu di ko def ñu ne woon dana leen indi ñoom ñëpp ba fi sa kanam wan leen mbooloo mi seeral la cofeel gu mu am ci ñoom ak cofeel guñ am ci moom it ngir yàlla ak sa jëmm ji rek tangam lu wuñ dara danir lu wuñ dara lépp luy sa ndigal loo xam ne agsi na ci soxna Maam Faty mbaam agsi ci barab bi ñoom ñëpp danañ booto ci ginnaaw soxna Maam Faty ànd ak moom liggéey booba liggéey ko nam gën a rafete ba xool soxna si sedd mboolem loo xam ne ba woon na fi yow rek bu ci soxna si jotee ba soññi leen ci bépp liggéey boo xam ne jigéen a koy liggéey bu leen ci soññee kenn ku ne dana bàyyi ay yitteem ñëw ànd ak moom liggéey booba mi ngi sant bu baax mbooloo mi nag di la seeral cant googu ci taxawaay bu rafet boo xam ne am nañ ko ci moom it mu am ko ci ñoom ndax noonu yi mu waxee kaddu yooyu noonu la mbooloo mi ñoom it waxee ay kaddu yoo xam ne ñu ngi koy seere ci soxna Maam te di la ko seeral ab taxawaayam moom it ci ñoom ku am pëstéef la ku am jom la ku nangoo liggéey la ku nangoo sonn la ku leen yaatal ci sa bëgg la ak sa yitte ak sa ndigal saa buñ ci jotee du xantu woon lii mën naa ko def rek daal di jariñoo njariñ la waaye doo ko yaatal na sëriñ bi joxe na ndigal nangam bu dee mooñ la bu dee mbale la bu dee setal barab bi la lu mu mën a doon ci liggéey boo xam ne ci sa jëmm tax ñu di ko liggéey ñoom ñëpp bu leen ci soññee danañ bàyyi seen yitte ànd ko ak moom mi ngi lay seeral seen pëstéef boobu ak seen taxawaay bu rafet boobu mbooloo mi seen bopp it ñi ngi lay seeral cant goo xam ne am nañ ko ci soxna Maam Faty ci rafetal gu muy rafetal waxtu wu ne seenum ànd ak ñoom ndax wax dëgg yàlla xatalu leen ci dara rawatina ci loo xam ne amal na leen njëriñ biir mbooloo moom nag am na ci ay jëwriñ yu koy jàppale yoo xam ne moom it mi ngi lay seeral seen taxawaay di ko seeral mbooloo mi bokk na ci soxna Boussa Diouf ak soxna Awa Ñang ak soxna Awa Jaañ soxna Njawa Ñang ak soxna Awa Jaañ ak soxna Soora Diop ak soxna Nday Saar ak soxna Nday Sëy ñoom ñii ñu ràññi ko leen ci biir mbooloo mi di ko jàppale guddeeg bëccëg suba ngoon di wër di laaj barkeel yi nga xam ne ñu ngi koy dajale ngir yàlla ak sa jëmm ji mboolem liggéey bu ñuy santaane fii ci Touba Mbul ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñëw ànd ko soxna si ni ma ko waxee léegi kon ñoom ñëpp ñi ngi sant soxna si bu baax ci ab taxawaayam waaye soxna si ne moom it nee na cant googu mi ngi leen koy delloo te di la ko seeral ci rafet gu ñu rafet aw doxiin ànd ko ñoom liggéey bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko fi yow lii daal lañ la doon seeral noo ngi ànd ñoom ñëpp nag di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral la àggale la sa yéene ci ñoom it seen yéene àgg ci yow ci barkeb Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Mahdi yu sëriñ bi nee na dégg na kaddu yi bu baax a baax jot na sëkk rafet na lool maa ngi ciy gën a am mbégte mu réeréy mbégte mi nga xam ne naka jekk amoon naa ko ci dëkk bi ci dëkk bi buñ ko dee wax ñi am taw feexi dëkk ci dëkk bi moo tax ñu di ko wax lii gën naa yeesal peq sama mbégte ci dëkk bi sama xol gën naa sedd guy sama xelit gën na fee dal bu baax a baax nii ko sëriñ Mahdi yu waxe rek lépp a ngi ci biir soxna Maam Faty moom ku mu fi indi wala ñum fi indi su ma sañoon taxawaayam diggam ak bokk yi nu mu gëne rek na lay amee yéene naa ko mbooloo bi gannaaw yàlla def na li ma ci bëgg lépp mu am ci damay gën a sant yàlla rek ca la ma ko santoon ngir boole gim nu booleeg sëriñ bi
gën a sant bu baax sëriñ bi moom mi sunu lépp di gën a sant Cheikh Ahmadoul Bachir moom mi nga xam ne mooy sama lépp ci moom la jóge fii bi ma amee juróom benn at wala juróom ñaar fi la ma indi fi laa defe lépp fi laa jànge fi laa yaroo ma wëlbati kuwaat jox ma ndigalal ma dellusi ci dëkk bi dël ma ci dëkk bi sëriñ bi nee na ak cantam nag rëy na lool du lu mën a wax ci aw làmmiñam waaye bi mu ñëwee ba fii war naa koo gën a mën a yeesal bu baax a baax ca di leen ko seedeel kon nu gën a sant bu baax a baax tawfeex ji mu dolliku ca fii di ndigalul sëriñ bi nu gàttandoo ko nin ko gàttandoo ànd kook moom ba ci bisub tey bii doy na seede sëkk kon sëñ bi nee nag cantam lu mu rëy rëy fii Touba Mboul gii la ko war a gën a yeesale fii la Touba Mboul gii la ko war a gën a yeesale ak jaayanteem Touba Mboul gii fii laa gën a war a yeesale feddi sama laxasaay kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi leen di sant nag seen cantuk bopp gu mat sëkk waxuma sax li ma weesu lépp ak cant la sama digg ak yéen sama digg ak yéen waaye cant googu nag ñu ngi koy gën a yeesal ñu ngi koy gën a dolli bu baax a baax ñu ngi leen di sant ca di leen gërëm bu baax a baax di dolli ku yaakaar fas yéene koo ànd ak yéen nii nu ko suñu borom boolee ñu amee ko ni ndigal noonu rek laa fas yéene ànd ak yéen fu ma toll sama xel dara jiituwu leen ci sama xol dara jiituwu leen ci sama cant dara jiituwu leen ci kon noonu rek la demee nan gën a góorgóorlu bu baax nit mënta toog loxoy neen kon nag dañuy fexe ba waxtu wu nekk ñu nekk ci sëriñ bi nekk ci sëriñ bi mooy nekk ci yàlla rek la ca jiitu mooy góorgóorlu bu baax sunu kem kàttan ñu góorgóorlu ba fab suñ tànk teg ko ci yoonu njub ak lu mu nur lu jafe nañ ko jéem rek buñ ko jéemee rek daan nu gàttandu njub mooy buntub lépp lu baax mooy buntub yittewoo sa diine xam gi dalay yomb jëf gi dafa lay yomb kon jub mooy buntub taalibe bu njub amul dara du mën a sotti diine du mën a sotti ak taalibe du mën a sotti waaye bu njub amee nag yitte daal cay topp ngay jéem a xam sa diine di góorgóorlu te si teg sa tànk ci yoonu njub di jéem a góorgóorlu di jéem a xam sëriñ bi jéem a doon taalibe rek lépp nag mooy ñu góorgóorlu ba fas yéene doon ay jullit yu dëggu fas yéene doon ay taalibe yu dëggu loolu bu ko kenn jombale sa bopp ci yéen ndax amul dara lu baax lu leen jomb kon nanu góorgóorlu bu baax bu leen jombale seen bopp dara ci lu baax bu leen ca xeeb dara itam lu ngeen ca man lu dib safaan itam bu leen ca xeeb dara lu ngeen ca mën a wattandiku gën koo daw góorgóorlu leen ci rek la ca des moom bu dëggu amee dañ ñu cay gàttandu mu yomb lool
waaye il faut que nag dëggu gi am il faut que jéem gi am noonu dong la demee kon jërë ngeen jëf kon kàddu yooyu li ko waral mooy li ma bëggal sama bopp rek gone gu tuuti gi ci gën a tuuti ba ci mag mi ci gën a mag li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal li ma yéene sama bopp rek laa leen yéene moo waral ma jotal kàddu yooyu bu leen jàpp ni dara jomb leen ci moom nee na bu leen jàpp ni jafe na ba jarul jéem a am def leen ci seen xel def leen ci seen yitte def leen ci seen xol seen kem kattan la ca des lépp ngeen rafet ci njort jàpp ni daan leen ci gàttandu jërë ngeen jëf sant na leen bu baax. yéen waa dëkk bi sëriñ bi nee na lim ciy dolli ci ay kàddu nee na na seen xel dal bu baax na seen yaakaar dolli ko bu baax barab bii barab bu aaru la barab la boo xam ne daara rekk taxoon borom barab bi sanc ko nee na yéen ñi nga xam ne ay borom kër ngeen nga xam ne yéen ne ci bopp njaboot yi na ngeen góorgóorluwaat ci njaboot gi bu baax te yittiwoo alxuraan ak xam-xamub diine kenn ku ne ci yéen na góorgóorlu ndax jàng du wees ci kenn ak ku mën a doon gone dana jàng mag dana jàng kudul mag du gone di jàng kon jàng jombut kenn ku ne ci ñun na góorgóorlu ci ña ko yàlla booleel ci wàllu kilifteef mu fexe ba teg njaboot ga ci aw yoon jiital ci ñoom alxuraanul karim bu ci na pe teg ci xam-xamu diine bi nga xam ne moo ko amal njariñ leneen lu muy yóot mu dur ko yóot te boobaa dana ci jot te dana barkeel waaye li war a jiitu te doon farata ji te indi nu fi nañ ci góorgóorlu nun ñëpp nee na mboolem ku fi yewoo na sam xel dal bu baax saa boo xëyee na sa yaakaar di dolli ko bu baax nga góorgóorlu na ci ak jub te di cay ba max njaboot ga la cay jiitu na mooy jàngal leen alxuraan buñ ci noppee nga jàngal leen xam-xamu diine bi nga xam ne mënta ñàkk ndax daa am lu ñuy wax fardul ayni ak lu ñuy wax fardu kifaaya fardul ayni mooy loo xam ne kenn ku ne yow la war yaa ko mën a defal sa bopp mu door laa wàcc kenn mënu la ko defaaleel mën na suda julli di julliwaale kenn mën na suda woor di wooraale kenn ak yeneen yu mel ne moom kon ngir nga xam ni nga war a woore wala nga war koo julle war koo laabe da nga koy jàng ñu wax la ko nga xam ko sa diggante sa borom nga mën ci am yaakaar waaye nag ittiwoo leneen la ca res nga xam ne moo gën doon farata amoo ci soxla amoo ci genn yitte joo ci jëmee loolu ndax sa bopp la te wóor te yéene jooju ak jëfin wu mel noonu ak lor ja cay juddoo yéene wu ko kenn bu sañoon mboolem ku yewoo fi da nga mucc sa njaboot danañ mucc ni mu ko yéenee ñeneen ñi ci adduna bi yëpp te doon ay julit lii mooy kàddu sëriñ bi kon na ko ñëpp dégg te góorgóorlu ci bu nu wanee ginnaaw ku ne góorgóorlu ci ak sa diggante ak sa njaboot ndax loolu la suñu borom sant soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane